peine voilà léegi nuyul gars yi ci internet bi. nañuy enregistré nag yëf yi nan koy enregistré. dëgg yàlla léeg-léeg da ngay pare émission bëgg a defaat émission sa téléphone. c'est pas normal ni ko Mouhamed Fam di waxee. c'est pas normal. def émission ba noppi kenn ku ne la woo. ñu ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am. normal c'est pas normal. C'est pas normal. D'accord. Ça comme ça la quoi la il faut la de enregistrer et non la suspendre. Hein? Nal xamal yaa bàmmeelu Victor Hugo de ma nga yëngu moom. yàlla xam na doon. Ah non. boo demoon France tey. si la bëri nay néew. c'est la. c'est-à-dire yi nag ok léegi tey. kay waxal loolu ah chacun a son domaine. naa faa moom nag moom ni ko chacun a son domaine. léegi tey vendredi. tey jeudi. yow tey jeudi 12 décembre 2024. imam ndax xam nga yow damay faj quoi. waaw daal. parce que suñu tool damay faj. li ma naqari neexuma. léegi tey jeudi 12 décembre 2024. looy baaxee mbokk yi ci ñaan yi. jërëjëf Aboubacry Imam Yali noonu nga ko waxee tey li ñu baaxee mbokk yi li ci jiitu. imam nañuy partagé tey abonné. waaw di wax ne numéro imam 877. waaw 816 51 24. numéro Sëñ Saari Lo 381 08 35. 66. 66. waaw ka leen woo nag ko leen jot yéen. seen mbaxalu pont la. waaw imam waaw tey li ñu njëkkee ku bëgg waa këram juboo nga xam ne say doom say soxna wala waa entreprise nga bëgg ñu juboo waaw imam tey maa ci jox bu yéeme. nekk benn waaw. waaw nekk benn rek. suuratu rahman alamal quran mi nga xam ne ëllëg moom la yàlla di jàng. saaru rahman wallahi moom la yàlla di jàng wallahi yàlla koy jàng nit ñi di daanu ay jël. ndaw baat bu neex. wallahi yàlla di ko jàng di ko neexal bu neex. waaw boobu maa ngi ci wet ga di fett su imam suuratu rahman moom imam soxor de baax doo ko bind de da nga koy jàng wutal kaas ci ndox jàng nii nga koy jàng boo jàngee rahman fa bi ayi ala rabbika goo jot da nga koy baamu ñetti yoon léegi nag boo demee dem ba egg ci hal jasaa'ul ihsaan ilal ihsaan waaw nga baamu ko 119 daal di eggale saar wi waaye nag fa bi ayi ala rabbika goo jot da nga koy baamu ñetti yoon boo paree nga ñaan ci li nga bëgg ëf ci ndox mi jox ko soxna si mu def ko ci ñulug ba loolu imam dafay jubóole aw nit da leen di boole ñu nekk benn soppante àndandoo di xàccandoo di dóorandoo say soxna say doom say sët waa entreprise bi ñu am jafe-jafe imam boo defee nii wallahi ku ko def lañ ci gis njariñ ci ñuulug rek lay dem wala mën dem ci café man koo def ci café man koo def ci ataaya man koo def ci ndox mu sedd man koo def ci lépp lu ñu naan wala lépp lu ñu lekk kon xanaa ndox mu yem lay doon bala moo ñuulug bi ëpp de wala lu important lay wax de si waaw lu important lay wax de waaw ndox mu yem parce que sinon ça ñuulug bi lépp waaw ok ndox mu yem imam waaw kon secret baa ngoog may naa ko ñëpp yokku ma ci wàññu ma ci bayre bu ànd ak ubbeeku nga xam ne ku bëgg mbooloo waaw moo xam sëriñ bi ñaan bëgg mbooloo borom place bëgg mbooloo waaw imam day bind imam suratu yaasin ba di kulli aaya mu def alam nasra saaru alam nasra ba mu jeex alam nasra su paree boole ko ndoxu suratu yaasin aaya bu mu def aaya bu bind alam nasra nga xam ne 83 alam nasra la doon waaw ndax yaasin ay aayam 83 bu noppee soo noppee def ci ndoxu sam-sam imam di sangoo ko juróom-ñaari fan da nga am mbooloo da nga am bayre da nga am ubbeeku waaw defal na ko imam koo xam ne si ne sa soxna daa dem waaw masalan ki doon laaj loolu yooyu laay bëgg a dégg nga xam ne sa soxna bu demee imam bu soxnaam demee waaw kon bu soxnaam demee imam day wut tojitu ndaa waaw wala damitu inde mu bind ca inna ilayna iyaabuhum kese waaw sànni ko ca rondal ga waaw bu ko defee incha allah soxna sa dana dikkaat te moom du ko woo barke Sëñ Tuubaa non baax soxna sa mooy takkaat ay bagages ñu ñëwaat ci kër gi toog te moom du ko woo non baax waaw imam ku bëgg ubbeeku waaw suuratu Xuraysh xam ngeen daa boole ñaar kaaraange ak ubbeeku waaw athamuhum min juu'in wa aamanahum min xawfin Xuraysh nga bind 70 fois waaw yaa ngi koy boole xobi tabanaani xam-xam wér laa la joxe ma xobi tabanaani bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan da nga ubbeeku da nga am wërsëg xobi tabanaani koy boole waaw ñaari fan juróom-ñaari fan imam koo xam ne si ne daa bëgg lu mu yor mu toog ci loxoom waaw bari na ñuy liggéey di am xaalis waaye mënuñoo dajal loxo bu bënn waaw imam ku bëgg loo am mu toog sa loxo imam ti ma ci laxas jaan bu la neexee da ngay bind Abdullahi ibnu Mas'ud waaw Abdullahi
ibnu Zubayr waaw Abdullahi ibnu Salaam waaw bind Jibrilu Mikailu Hasrailu Israfilu teg ci aaya alxuraan bi wa kafalaha Zakariya kullama daxala alayha mihraba wajada hindaha risqan xaala ya Maryam anna laka haza xaala huwa wala xaalat huwa min hindillahi inna allaha yarsuqu man yashaa bi xayri hisaabin lii ngay bind am na bis boo koy bind am na bis loolu donc mooy laxas jaan waaw bis bi nga ko bind raxas ko sa loxo waaye kon bagaay lu ko bind bis yëpp en tout cas daal benn la ci juróom-ñaari fan yi dem waaw kon dema ko joxe rek bis dimanche nga koy bind bis dimanche koy bind raxasoo ko wallaahi lu amati mu toog sa loxo loxo bënn loo yor mu seey loolu moo koy dindi très bien waaw imaam koo xam ne si da ngaa ba nga dindi rab ci nit ki wala liggéey waaw da nga bind wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa suhaban moo nga bind fukki yoon ak ñett boole ko fukki doomi guro yu xonq ak ñett imaam nit bu ko rab jàppee wala jinne sonal ko di yàq ab liggéeyam wala yàq am njàngam wallahi asim bu ko sangoo fukki fan ak safla juróom-ñaari fan la koy sangoo fukki doomi guro ak ñett la ci def bu paree saraxe guro ga imaam insha allahu taala dafay dañ kon bis boo sangoo rek def ci fukki doomi guro ak ñett boo sangoo seppi sarax yooyu ba mat 13 jours waaw ba mat juróom-ñaari fan ok imaam waaw ku bëgg mbooloo mu bëri dikkal la mbooloo mu bëri bayre mbooloo waaw suuratu nañ mi ngay bind wan nañ mu isha hawa waaw ma dëlla saaxi wa maa xawaa ngay bind waaw boole ko nefer yi béy neefere yi béy waaw suul ko fi nga bëgg mbooloo mi ne fi mbooloo du fa jóg imaam waaw bëri na place yoo xam ne la ñuy jaay la nit ñi jaay wala nit ñi gën leen a jarle waaye ku ñëw taxaw doo dem wallahi am na mbir la ni leen daraak mbir la léegi kese neexutu béy dëgg la waaw wooñu ñu defaral la ko imaam waaw waaw imaam koo xam ne da nga am mbokk muy naan sàngara wala mbokk muy tux ñoll li moo ci gën a gaaw ñoll di ja sàngara yi man sàngara ci gën a neex ci kilaa waaw ci kilaa daa wexxat non lu mbax yow xam nga doo seen bopp gaa yi nag ay naankat lan non déedéet imaam day naan DJ ak DJ waaw léegi DJ ma laaj la ma laaj la moom mi doon wax léegi ci télé bi xale bi ñu feeraan nangam ku doon summi silibam moom nu nga ko xamee déedéet man damaa dégg ñu lay wax waaye man damaa dégg ñu ko wax man bi ay kon kin nan dem mu jeex ay kon nel imaam waaw koo xam ne da ngay naan sàngara wala ngay tux waaw nga bëgg mu dañ waaw da ngay adat turam tur waaj waaw tur waaj ak santam masalan bu dee saali waaye léegi jigéen ñi dañuy mokk de jigéen nga tux laa ilaha illallah jigéen ñi wëng la ñuy def kon da ngay adat turam ba mu joxe limta masalan bu tuddee saaliw xam nga saaliw 99 saaliw du tux yowin nag waaw saaliw du xam nga joxe misaal comme bu tijjee waaw bu tijjee événement waaw nga adat ko ba mu jox la loolu waaw bu ko defee imaam nga bind ko ci iyyaka na'budu iyyaka nasta'in boole ko ndoxu sam-sam wallahi day bàyyi tux ndoxu sam-sam waaw ndoxu sam-sam moo koy naan ok volet tamit xeet yooyu benn la rek volet la am tux la suus ak volet mooy xeet doom yooyu ñuy naan di wëng di mande waaw mooy doom yi gisoon keroog nga yoroon ko mosuma ko yoon sëñ Saaliw bu ma tuumaal yow yoroo ñu ay doom na ma mel Saaliw bu ma tuumaal man yoru may doom de waaw imaam waaw képp ku bañ a paralysie ci sa dund waaw boobu baaxul de Serigne Mansour si borom daara ji xam nga barki démb la ko doon fàttaliku waaw moo ko joxe woon waaw paralysie képp ku ko bañ waaw da ngay bind inna batsa ci kayit naan ko ni ngay naamee doom inna batsa rek kese inna batsa da ngay bind Serigne Mansour si fekk boobu dafa am ku mu doon laaj ñu ne ko kooku daa paralysie mu ne kooku lu mu sàggan xanaa bindu inna batsa waaw ina batsa boo ko bindee ci fooy naan ko ni ngay naan say comprimé doo paralysé naa ko def ci sa dund kon paralysé feer bu soof la doo mën dara ABC la waaw mii noonu imaam ku bëgg der bu dëgër tul waaw tul am naa ci boo xam ne du ma ko wax kenn nag man bi nga defar sa bopp laa bëgg si nga soxor baaxul nag yi nag defal bi nga defar sa bopp macha allah imaam non waaye tul bi mën naa koo joxe waaye boobu moom du ma ko joxe non man bi nga defar sa bopp defal ma waa après ma dee la ko ma def sama ma dee la ko waaw dee ma ko ngay bind famasta dégguñu kaay dégguñu fayal micro bi acca waaw day bind famastataxu naqban waaw yaakaar naa noonu la de noonu bi nekk ci sootu kax bi waaw moo ngay bind waaw am na lim boo ko bind nag ñaata yoon waaw lim bi damay bañ gars yi dégg ko fay nañ micro bi waaye gars yi fay na micro bi waaw bind ko 111 fois 111 fois waaw gi boo ko téye nii ku la jëm te dugg def ko ndomb waaw def ko ndomb ok jërëjëf ba kenn dégg ko aja taalal micro ñu dem imam maa ngi doon dégg sax bopp de déedéet loolu ci studio bi la waaw imam tur bi laxat jaakum la bisu talaata waxtu yor nga ko bind laxase ko morso bi weex boobu doo dagg waaw doo ko def waru për ba bu dee tul nga bëgg ci gis nga bis bi boo ci waxee
ba Ibrahima moo ko waxoon ndeysaan ma nga àllaaxira sama baay dinaa ko fekki wa ansalal hadida fihi manaafi'u basun sadid aaya ba boo ko xëyee wax doo gis sa deret ci bis bi imaam ku am aajo te lay joxe sirru kun fa yakun ñaar waaw ina batta waaw noonu la ina bat sa alma benn bi dije ngir yàlla dimbali ma rek sarax ma mu taw jox ma benn ma def mu laa bindal benn ina bat sa waaw temps bi jeex na Saliou imaam waaw sirru kun fa yakun laay joxe xanaa da nga bàyyi ma joxe ko joxal ba waaw imaam képp ku am aajo boo bindee astaghfirullah da ngay jàng yaasin nga jàng ba egg ca innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fa yakun waaw bu ko defee nga daal di tudd sa aajo jooju daal di baamu fa yakun 160 waaw daal di egg la saar wi daal di ñaan sa aajo loolu sirru kun fa yakun sirru bu wér maa ngi ko jëlee ci mag moo xam ne si da ngay julli wala doo julli déedéet toogal rek jàng yaasin beneen sirru bi ci des nga xam ne sirru kun fa yakun moom it waaw dafa ànd ak ñaan moom it da ngay jàng yaasin ba egg ci kun fa yakun moom it nga daal di wax ñaan gi allahumma yaa mu yessiru kulla amrin yaa mu yessiru kulla amrin xasirin yessir lana kulla amrin xasirin yaa ngi ko wax 70 fois ak juróom-ñaari salaatul fatiha daal di egg la saare li aajo joo ko ñaan suñu borom dana ko sotti ci lu gaaw a gaaw sama aajo yi am nañ problème de dafa sama aajo yi dijee am nañ dama la ko problème ñaan ci baat ko Serigne Saliou te ma ngay bind waaye yooyu nag léegi temps bi jeex na Serigne Saliou ndox maa ko moom de waaw mais sama doxal waaw dijee voilà temps bi dijee foo nekkoon dijee événement yi foo newoon fan nii waaw maam dijee ñi koy laaj jël micro boobu yow nag àdduna bi weesu na foofu de dijee waaw loolu àdduna bi weesu na man dinaa démissionné bi laay dinaa démissionné yow la rek naa démissionné de yow la rek waaw naa démissionné léegi xam alaaj dijee événement mu baax mi foo nekkoon ñu ne